xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD kii di maître Moussa Diop di akub avocat bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba mu fësalee ay images yi nga xam ne si la kookee di Azoura Fall di daan saaga président Macky Sall te li ni mel sababoon ñu daal di teg loxo kookee di Azoura Fall te tamit kookee di Azoura Fall porté ku ci woon plainte kookee di Moussa Diop ne lu leer ba am moom mooy que ne plainte boobee avocat wu Azoura Fall yi daal di annoncé du mujj fenn ci réewu Sénégal. si li ni mel kii di maître Moussa Diop ne avant ñu koy porté plainte bitim réew la nekkoon waaye ne ginnaaw bañ fësalee que ne dañ koy porté plainte ci réewu Sénégal ne dafa bàyyeekoo bitim réew daal di dellu si réewu Sénégal ndax ne moom du akub nit ki nga xam ne akub tapet la bi nga xam ne boo ko porté plainte day daw ba Casamance daal di fay toog ngir nit ñi daal di koy aar ne moom dafa gëm justice ragalu ko benn yoon te loolee moom moo sabab mu dellu siwaat ci réewu Sénégal nee nag lu leer ba am moom mooy que ne avocat Azoura Fall yi daal dinañu annoncé akub plainte jëmale ko ci jëmmam waaye ne ba tey ba suba ba gannaaw suba jotut plainte boobee nga xam ne daal dinañ ko koy wax que ne dinañ ko daal di jébal ne lu leer ba am nag moom mooy que ne image yooyee mu fësaloon jëmale ko ci Azoura Fall ne nguur gu bees gi ñoom ñoo wax que ne képp ko fii amal lu bon dañ ko war a daal di promouvoir bu ko defee yoon daal di koy teg loxo ne loolee moom mooy concept lanceur d'alerte te ne ci taxawaayu lanceur d'alerte la taxawoon ginnaaw ba muy fësal vidéo boobee nga xam ne kookee di Azoura Fall moom la daan amal di daan saaga président Macky Sall. nee nag ci vidéo boobee kenn mënu ko cee toppee diffusion de fausses nouvelles ndax ne vidéo boobee lu mu fa daal di fësal akub dëgg la ndax ne kii di Azoura Fall ginnaaw ba mu taxawee ci kanamu magistrat bi nee na kàddu yooyee moom moo ko daal di yëkkati ne ci vidéo boobee kenn mënu ko cee daal di toppee collecte de données personnelles ndax ne vidéo boobee Azoura Fall moom moo ko amal ci digg pénc mi ñëpp daal di koy gis donc ne bu délai de prescription bi jeexul lu leer ba am moom mooy que ne mun na koo daal di bëral daal di koy wane Sénégalais yëpp daal di koy yëg ne lu leer ba am moom mooy que ne plainte boobee ci annoncé lay daal di yem waaye ne du mujj fenn ci réew mi di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.